Touba Libération mi ngi ñuy xibaar juróom-ñaari nit yu fa faatu ci immeuble bu daan L'Observateur ne ko ña ca faatu ëpp nañu juróom-ñaar limub ñu ñàkk seen bakkan ci immeuble boobee daanu ci Touba toll nañu ci juróom-ñeenti doomi aadama immeuble ba yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne borom Sénécartour di Serigne Mbaye Sarr moo ko moom tabax nañu ko ba mu des finition ci la jekkee-jekk daanu ba faat juróom-ñeenti nit bu weesoo ouvrier yi ca ñàkk seen bakkan am na benn femme bu doon jaay café Touba ca wet ga moom it ca la faatu Vox Populi nañu bilan bi romb na foofu fukki nit ñoo ci ñàkk seen bakkan juróom-ñaar jële ci ay gaañu-gaañu rapport médical bi yoon santaane woon ci Samuel Sarr ma ca kaso ba la Sénégal mi ngi ñu xamal ne ñi ko juge bi santoon def nañu ko ba joxe seeni conclusion ay avocat moom Samuel Sarr di maître Baboucar Cissé ak maître John Wat Soumaré jël nañu yëf yi ba déposé ko ca taabali juge ba li rapport bi wax la Sénégal ne nañu gudd gàtt mooy Samuel Sarr santé may ko muy nekk ci kaso bi L'Observateur dolli ñu ci ne secret yi nekk ci expert médical bi am na nu muy demee ñu génne Samuel Sarr ci kaso bi keneen ku nekk ci kaso bi te ñuy njoxtu ak Libération L'Observateur ne nañu mooy Xaadim Ba li tax journal bi nee nañu mooy rapport bi pôle judiciaire financier santoon cabinet bu ñu naan Secosex te expert judiciaire bii di Góori Njaay jiite ko rapport ba feeñal na ay erreur maanaam yi rëq-rëq yu am ci ñetti procès verbal yi ñuy sukkandiku ba tax ñu tegoon ko loxo moom Xaadim Ba ci